waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal bii mooy waxtaanu fukkeel bi ak ñett ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka lañuy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci mbir mu am solo moo xam ne dafay maye xaritoog borom bi dafay tax nit ki doon xaritu yàlla mooy di tudd yàlla lu bari ñu tàmbale woon nag di lim ngëneel li tudd yàlla ndax mbir kat loo ko gën a xam ci nga gën a xam walooram moo tax yi nga xam ne ñooy maye xaritu yàlla xaritoog yàlla xam la ci yàlla wax ak la ci yonente ba wax day tax nga gën caa farlu loolu buñ la koy misaal mooy buñ la joxoon ak gaal nga xam ne kat gaal gu rafet la gu am valeur la waaye xamoo li ci biir mën nga ko fonk waaye nag na nga ko war a fonki dëgg mi ngi ñëw ci bis boo xamee li ci biir ndekete wóote or lañ la ci duyal ba mu fees del kon bi ngay door a jot gaal gi da ngay jàpp ne gaal gu rafet lañ la jox gaal goo xam ne niñ ko liggéeyee baax na wala boog bu dee valise la wala saak bu defee loolu dana tax nga fonk ko moom ndax ni nga gis nii rafet na te it xam nga ne lu am waloor la waaye ndekete wóote xamoo ne li ci biir moo ëpp waloor sax jëmmi gaal gi wala jëmmi valise bi bis boo ko tijjee nag ba gis or bañ la ci defal muy or ba gën a cher ci or yi ba pare gën caa rafet boobaa ci ngay door a xam ne kon lii kër lu jar a fonk la boobaa da nga gis sax fa nga tegoon gaal ga wala walis ba pour sàmm ko da nga ko gën a teg feneen mais bés boo xasee ne xam ne or bu cher moo ci nekk ay valeur ay milliards a ci nekk boobaa moom sa néeg sax du toog fa denc ndax xam nga ne valeur bu mel noonu foo jaar da nga koy denc fa fu aaru da ngay dem ca banque ba wala foo xam ne da ngay fay ñu delloo ko fa dencal ndax xam gi nga xam valeur ndiki noonu yii nii luñ gën a xam gënee li ci nekk rek day tax ñu gën koo fonk te luñ ko gën a fonk rek di gën a am li ñuy wut muy xaritoog borom bi tabaraka wa taala ci tudd yàlla bokk na ci ay njariñam moo di ne dafay aar jaam bi ci seytaane
jaam bi tudd yàlla lu bari seytaane du am ci moom aw yoon. loolu li koy tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla dafa digal Yaxya ibnu Zakariya ab yonent la nekk da koo digal juróomi kàddu yoo xam ne daf koo war a jëfe digal ko waa banu Israil ñu jëfe ko. Yaxya daal di xaw a yeex bi mu xawee yeex Isa alayhi salaam ab yonent la daal di koy dikkal daal ne ko yàlla day dala digal juróomi kàddu yoo xam ne danga ko war a jëfe mu digal la nga wax banu Israil ñu jëfe ko léegi nag benn nga xabaar leen ko wala nga bàyyi man ma xabaar leen ko. Yaxya ne ko bu ko def de ndax dama ragal ne bu fekkee ne jiitu nga ma ci yàlla mëdd ci man suuf si wala moo di ma mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yaxya daa di dajale waa banu Israil mooy aw nitam mi ngi leen dajale ci jàkka jee nga xam ne mooy baytul maqdis mooy jàkka jee ca Palestine tey te Israil bëgg koo nangu ci jullit ñi. mu dajale leen ba jàkka ja fees dell ba nit ñi sax di toog ci fu ne balcon yeeg fu ne rek ñu toog fa mu daal di leeni xutba ni leen yàlla day daf ma wax yu juróomi baat yoo xam ne daf ma digal ci ma jëfe ko mu digal leen yéen waa banu Israil ci ngeen jëfe ko. juróom yooyu ba ci njëkk mooy ngeen bañ a bokkaaleeg yàlla dara. daane leen misaalum koy bokkaale yàlla mi ngi mel ne waajoo xam ne dafa jënd ab jaamam ci alalam daal di koy dëkkal ci këram daal ne ko nag dee liggéey di ma jox. jaam boobee mu jënd tàmbali di liggéey di jox keneen daal ne kan ci yéen moo bëgg loolu ab jaama mel noonu. yàlla nag moo leen bind moo leen wërsëgal kon nag bu leen ko bokkaaleeg dara. foofu li mu bëgg a wax mooy ki nga xam ne dafay bokkaale yàlla moo jaam bi ñoo nuroo ay jëf. xam nga ne nit ki nga xam ne dafa dem ca marché ba jënd jaam jamono yi jaam di am ngaa ko jënd ci sa alal ñëw di ko jox muy lekk di ko jox muy sol dëkkal ko sa kër ba pare nag ne ko dama liggéeyi boo liggéeyee ñëw jox ma. moom bu liggéeyee ba pare daal di jaar ci keneen koo xam ne jënd ko joxu ko mu lekk joxu ko mu sol mu daal di koy jox la muy liggéey. xam ñëpp xam nañ ne loolu tooñ gu metti la ci koo xam ne tooñ nañ la ko. ki nga xam ne dafay bokkaale noonu lay def. yàlla moo la moom moo lay wërsëgal li nga yor ci xéewal yëpp moo la ko jox te ab jaamam nga moo la moom dëkkal la ci àddunaam nee la nag dee ma jaamu moom jaamu gi la sant waxu la dee ma jox wërsëg de maa uridu minhum min rizq yàlla nee na bëgguma ci yéen wërsëg wa maa uridu an yut'imun bëgguma ñu jox ma ak lekk wala dara ndax yàlla ci boppam moom moo lay wërsëgal inna allah huwa razzaq yàlla ci boppam moo lay wërsëgal kon moom soxlawul ci wërsëg lim soxla ci yow mooy jaamu nga jël jaamu googu nag di ko jox keneen koo xam ne yow sa moroomum jaam la comme yow maanaam ni la fi yàlla indee la ko fi yàlla indee ñi la yàlla wërsëgale la ko yàlla wërsëgale li yàlla na bëgg ci yow it moom la yàlla bëgg ci moom mooy mu jaamu yàlla yow nga jël jaamu yàlla googu di ko jox loolu mooy misaalum bokkaale loolu kuñ ko defoon dana la metti da nga yëg ni kii nga xam ne moo la def loolu dalaa tooñ gu rëy waaw kon nag ndaka la ab jaam
di tooñe noonu borom bi di mën a fob dara ci jaamu yàlla di ko jox ku dul borom bi tabaraka wa taala te yàllaa ko moom yàllaa koy wërsëgal mu ne kon fala tushriku bi shay'an bu leen bokkaale yàlla ci dara yonent bi continuer di nettali Yaxya kàddu yooyu mu doon jottali mu ñëw ci ñaareel bi mu ne bu ngeen taxawee di julli moom Yaxya mooy wax ñaareelu kàddu bi ko yàlla digal ci mu jottali ko mu ne bu ngeen taxawee di julli bu leen di geestu ndax yàlla kat day jublu kanamu jaamam bi li fekk geestuwul kon di julli nii di geestu nii loolu dañ koy aaye baaxul ñetteel bi mu ne wa amurukum bis siyaam maa ngi leen di digal ngeen di woor misaalum loolu misaalum woor mooy dafa mel ne misaalum waajoo xam ne dafa nekk ci am mbooloo mu yor ëmb boo xam ne dafa am parfum misk nee na ñoom ñépp dañuy bëgg xeeñtu parfum boobu man moo ko tax dañ koy wër ku ci ne rek ngir di leen xeet gi di jóge ci ëmbam bi di leen xeeñ nee na nag woor moo gën a tey xeet fa yàlla ci xeetu parfum boobu nga xam ne mooy misk ci xeetu parfum yi gën a neex ci xeetu parfum yi la bokk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki nga xam ne dafa woor ba ngoon jot loolu yi génn ci gémmiñam xam nga ñaare boo wooree ba ngoon jot da ngay xiif te boo xiifee rek si gémmiñ xet gi day xaw a soppeeku neen xet googu moom la ñuy tudde xaloof ci arab xet googu noonu moo gën a neex fa yàlla xetuk misk bu dee ne woor moo la ko jox mu ne wa amurukum bi sadaqa maa ngi leen di digal ngeen di sarxe mu misaal sarxe ni muy mel mu ne misaalam dafa mel ne waajoo xam ne noon bi da koo jàpp ñu yeew ay loxoom ci ak doxam xëcc ko nag diiri ko ba mu ñëw pour bëgg koo rey mu tàmbali naa leen xanaa duma leen jotoo ci nangam di tudd alalam di bëgg leen a jotoo di joxe bañ nangu ko maanaam nangu ko bàyyi ngir mu joxe nangam loolu lim la bëgg a wax mooy sarxe dafa lay musal da lay jotu ci àdduna ak ci àlaaxira nag da ngay wàcc sa bàmmeel fekk sarxe ya nga daan sarxe jotu na la ba nga xam ne kenn du la mbugal balaa yu bari yi tey yi war a dal sa kaw sarxe yi ngay sarxe mën na koo dindi fekk ko ba du ñëw mbir yu bare yoo xam ne ay nattu la sarxe mën na la cay génnee ba ci feebar sax sarxe mën na la cee faj xoolal nga wàcc sa bàmmeel fekk ñu nar la mbugal moo xam ne kenn xam lu mu tare yoreel nga kii àq yoreel nga kee ak tooñ goo ko tooñoon yoreel nga kii lii yoreel nga kii lii ay bor nga taxaw malaaka yi mbugal yi taxaw nga gis ne moom mbugal mi moom yow ci nga nar a dugg te boo ci duggee kenn xamul kañ nga ci nar a génn ndax àq yi nga yoreel ni mu bari ndikete woote nag da nga daan sarxe boobee daal di ñëw kii yoreeloon nga ko lii yàlla daal la cay fayal bor booba kii yoreeloon nga ko àq bi yàlla daal la cay fayal ba yépp jeex nga daal di dem sa yoon kenn du la mbugal keroog lu la musal lu la jotu mooy sarxe bi nga daan sarxe kon sarxe nit ki da ko war di bari del bari looy sarxe gis nga sarxe boo sarxe ëllëg dana la jariñ te ëllëg ngay door a xam sarxe boobu lan la lay jariñ kon del génne sa alal di joxe lu bari nit ñaa ngi yëg ak yëguñ nag sarxe sax ba ca gën mooy bi ngay def te kenn du ko yëg kon noonu la ko misaale mu ne maa ngi leen di dénk ngeen di tudd yàlla lu bari misaalum loolu mooy dafa mel ne misaalum moom Yaxya mooy wax de maa ngi leen di dénk ngeen di tudd yàlla lu bari
misaalum loolu dafa mel ne misaalum waajoo xam ne noon bi da koo doon dàq di daw ci ginnaawam waa ji daw ba dugg ci ab tata mooy caserne mooy place yooyu nga xam ne militaires yi dañ koy tabax ba mu yëkkatiku bu ñuy xeex buñ leen naree gañe ci la ñuy daw dugg ci nga xam ne buñ ci duggee bunt bi day dëgër doo ko mën a dajji miir bi day kawe ba nga xam ne doo ko mën a yéeg te nit ñi dañ koy tabaxee moo xam ne daal ka dugg ci biir moom duutoo ko mënal dara nee na nag ba mu daw dugg ci loola tey bu doon ci suñ jamono ji da nga naan mu daw dugg ci masalan oto buñ bereene masalan wala mu dugg ci tabax boo xam ne niñ ko tabaxee daal mënu koo toj boo ci dóoree bal du dugg nee na ba mu ci duggee mu daal di làqatu foofa seytaane mënulu ko kii li koy dàq mënalut ko dara parce que rëcc na ko nee na it noonu la jaam bi mel mënta mucc ci seytaane lu dul ci tudd yàlla kon tudd yàlla mooy fi ngay làqatu boo bëggee seytaane du la laal li nga mën a def ba seytaane du àgg ci yow mooy tudd yàlla xadis bu am solo la bu jara bàyyi xel la jaam bi seytaane moo koy daw di ko dàq ngir bëgg koo dugal ci mbugalu yàlla seytaane yi dafa yor xeeti ngànnaay yoo xam ne mënu xeex ak moom boo jàmmaarloog moom face ak face xanaa lu dul ku yàlla dimbali waaye li gën a bari moom bu jàkkaarloog yow direct agsi ci yow mën na laa gaañ kon nag nooy def ba mucc ci moom mooy dawal dugg foo xam ne moom du agsi foofu mooy fan mooy tudd yàlla boo di tudd yàlla lu bari moom du agsi ci yow bu ko defee nga mucc yal nañu yàlla boole ci ñuy tudd yàlla yal nañu yàlla boole ci ay xaritam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري